ak seen Petit Gallé lëfu xale yëpp sacrifié neen data xale yëpp sacrifié nañ leen yow xale bu ndaw toll si jàng xam nga ñu dugal la ci ay chanson ki ay chanteuse xam nga la te Sénégal dañoo mën a jayee 1 2 3 yow xale bi damaa neex mooy man kii dama koo bëgg man daal kii laa bëgg man di leen jay rek yaa ngi dégg xale bu ci xamuñu buzz ngeen ñëw ngeen def leen star xamuñu loolu ku ci doon star wala yaakaar ne am nga tuuti buzz commencé cagatu xoolal photo yii nii ñii ñëpp seen data yi yàqu nan ba mu des kenn muy jaylaa laa xam ne xale bu baax la xale bu yaru xale bu sérieux duma ko wax dara kii ku baax la Ami Diaspora benn ci moom Italie la nekk fu mu jógee seen Petit Gallé kat sa morom waxee mu naan man seen Petit Gallé laa jóge cottu ndeyi loolu jaara si laa fu mu nekk Amérique fu mu jóge seen Petit Gallé dem na ba bënn ween yi bënn taat yi data bi sax da koo defar log nii bënn lëf li nekk Amérique moom it ku katt jox sa morom seen Petit Gallé la jóge Aïssa Koné moom dafa dem ba moom dafa am marque lëfam moom daa am marque dataam marque boo xam ne spécial pour lëfam la moo ngi nii moom tamit ku wëlbati ba sonn jox sa morom fu mu jóge seen Petit Gallé la jóge jay naa mi ngi noonu gis nga ko gis nga li ko dal Diop Iseg kattoon na ko fi ëmbal ko mu am doom wëlbati ko biril katt ko coow li bari ñu tëj ndeyam ban ko laajee téléphone am lu mu wax du ko génnee joxe téléphone am xaru moo ko gënal lu waral loolu parce que la nekk ci téléphone ba moo bëri yaa ngi dégg seen Petit Gallé waxuñu leen lépp yéen na de mais 60% yi yéen na bàyyi leen xale yi ñu jàng bàyyi leen xale yi ñu eggale seen école yaa ngi dégg nekk ay professionnel di liggéey ci bureau yi gérer ay agent Sénégal am ay intellectuel mais xale bu ci tëll nga tëj ñu fëkk sa ndey yóbbu la ndey ci seen Petit Gallé 2 jours 3 jours nga doon star wala ñu ne am nga buzz nga commencé cagatu cottu ndey loolu waaye Sénégal dinañ ci jóg de mënuñoo continuer nii lëf a ngi yàqu dataa ngi yàqu lëf amatul valeur bu demee ba ca raxu duus dina am valeur data ci kër waaye data yàqu na waaye gars yi nañ leen waxante dëgg waaye c'est gun image su Wally Seck ne dafa njaaloo xuma dafa nekkoon ci hôtel ak Adja Diallo Wally Seck ku ma sa wax ci moom péetu naa sa dëjëw nday def ko drapeau gana léegi moom moo may woo nii dinaa ko jël journaliste bi sunu gaal xawma